asalaamaaleykum mbokki internet yi ñu ngi leen char bu baax di leen wax ngeen dal jàmm sur le sport 221 kuy gan ci page bi ñu ñaan la nga abonné nga activé cloche bi bu leen ko di fàtte nag boo leen ñu bëggee jàppale ci liggéey bi li ngeen mën a def mooy di like vraiment c'est très important. xibaar yi dañ koy tàmbali ak lii nga xam ne mooy Ligue des champions doon na jeexal seen ay huitième de finale ce mercredi ci noonee kat Porto mooy mujj dara Arsenal daan ko benn bal ci dara ek nag match bi seere woon na lool ca mujjeelu joonte ba brésilien bi nga xam ne mi ngi wéyli di wane boppam moom meen mooy Galeno vraiment un chef-d'œuvre voilà ci 90 minutes plus 4 moo lakk caax ya permettant son équipe kat ñu jël benn avantage laata match retour bi foofee ci Angleterre. kon Galeno moomee jàppale turam bu baax a baax ndax jot naa lakk caax yi voilà juróomi yoon ek mu amal 3 passes décisives kon moom kat ku meilleur buteur la ku ci mën neexal Griezmann Rasmus Højlund wala boog Morata ku ci nekk jot ngaa dugal juróomi but ek jàppaleen kat ñi ngi fësal la nga xam ne mooy clause libératoire ñu koy xeeb ci 60 millions d'euros en janvier voilà nag kon Dragon yi comme ni leen di dëppale kat jël nañ avantage bu mujj ayib laata ñu utali foofee ci Emirates Stadium. ca beneen jowante ba Napoli ak Barça dañuy mujj tembo benn bal ci benn Lewandowski kat moo njëkk lakk caay à la 60e minute ek boobee nag mooy 93e biom ci Ligue des champions kon moom mooy ñetteelu jour bi moo dàq dugal ci jowante yooyee derrière Cristiano Ronaldo ak ki nga xam ne mooy Lionel Messi waaye grâce à l'arbitre nigérien bi nga xam ne mooy Osimhen moom mooy égaliser à la 75e minute ek nag ci jowante boobee dañuy desandi ki nga xam ne mooy Lamine Yamal bem nañ kaa titularisé woon kon moom kat mooy premier jour bi nga am na fukki at ak juróom benn kat mooy doxal ci la nga xam ne kat mooy huitième de finale ek nag ñu delluwaat ci joonte bu Porto kii nga xam ne moom mooy Pepe kat jàpp leen kon moom ginnaaw gi Lamine Yamal mooy jour bi gën a ndaw moom kat mooy jour bi nga xam ne moo ëpp ci lim ci ay at mu doxal ci phase éliminatoire bu Champions League. ñu desandi ci jonte yooyee kii nga ne mooy Luc de Jong kon moom kat ginnaaw gi ba mu dugalee égaliser club bi mooy PSV contre Dortmund kon voilà moom jot naa dugal 9 buts kon dépassé na ka nga xam ne moo dàqoon dugal ca club boobee di PSV Eindhoven muy Van Nistelrooy. 26e journée bu Premier League tàmbali nañ ko ce mercredi ci noonee Liverpool moo dalal Luton Town daan ko ñeenti bal ci benn kon ginnaaw gi ñoom bañ leen mënee à la 12e minute grâce à Ogbene ki nga xam mooy Van Dijk mooy égalé à la 56e minute ñu teg ci ay simili néew mooy Gakpo voilà dugal ñaareelu bi à la 58e minute Dia 71 ak Elliott tëjkat bi yooyee à la 90e minute kon ndam boobee kat di leen may ñu gën a dëgër seen taxawaay pour jëm ca la nga xam ne mooy saakar bi ndax am nañ actuellement 60 points pour rappel kat jonte yooyee dinañ ko wéyale ce jeudi. tournoi international de Rabat BM Génération Foot moo ko gàddu woon ci édition bi nga xam ne génn woon nañ ci jàppaleen kat les académiciens kat dañuy mujj tembo ak Ajax club néerlandais boobee benn ci benn ginnaaw bañ leen mën a kii nga xam ne moom mooy Amara vraiment un chef-d'œuvre mu égaliser benn retourné acrobatique bi nga xam ne tàmm nañu diñu ko defal comme on se rappelle bien ci jeux de la francophonie foofee ci Congo. Fiorentina mi ngi fësal kat seen attaquant biir mooy Christian Kouamé mu am 26 ans champion d'Afrique boobee jàpp leen ak voilà clubam nag da ko benn ndax moom kat liñ fësal ginnaaw gi ñoom boobee dafa amee la nga xam ne mooy paludisme initiative bu baax la ñu bëri ñu koy saluer FIFA kat léegi jox na ndigal kat arbitre yi léegi décision bu ñuy mën a jël kat ñu expliquer ko mooy que comme ni ngay defee ci compétition internationale yi jàpp leen bu baax mooy wàllu baar bi buy joxe seen ab décision kon dinañ ko expérimenter ci championnat guléet nag foofee ci France ci li nga xam ne moom mooy Ligue des champions asiatique bi Al Nassr kat moom jàll na ca la nga xam ne mooy quart de finale mu dalal club bi mooy Al Fayha daan ko ñaari bal ki dara ki nga xam ne mooy Otavio moo njëkk lakk ca à la 17e minute Ronaldo feelu ko à la 87e minute kon la quinté bu Ballon d'Or mooy portugais boobee léegi ci jongante Ligue des champions boobee foofee ci Asie ci 5 match yi jongante yëpp voilà jot naa lakk ca juróomi yoon am benn passe décisive ek nag bii mooy 876e biom ek ci atum 2024 bi dugal na 3 billets ci ñetti match yi mu njëkk a jogante pour rappel Sadio Mané doxal na ba 89e minute laata muy cédé place am avec 92% de passes réussies et 2 remportés au sol 7 sur 14. Almeria de Diouldé bi xam ngeen ne mi ngi ci jafe-jafe saoudien bien mooy Turki Al Sheikh moom kat dafa taay ci noone bëgg na nag jaay club boobee voilà nag képp ku teg
50 millions d'euros noppi na kat bàyyi la club ba nga wéyaleeg ñoom. Thomas Tuchel niñ fësal mooy kat dina quitté Bayern saison bi bu jeexee comme niñ ko fësalee jàpp leen bu baax. moom ginnaaw gi demam boobee nag voilà dàqul benn yoon delluwaat foofee ci Angleterre et am na kayitu xibaar yi fësal kat ne moom doon na wax ci ay kàddu ne kat safoon na lool football espagnol bi ci noonu aussi ñu ngi ruumanaat pourquoi pas kat saison bu jeexee comme que Xavi mën na fa quitté mu ñëw utu ko foofee waaye loolee kat des na ko toppandi. Liverpool wala boog Bayern bëgg nañ lool kii nga xam ne mooy Xabi Alonso waaye entraîneur espagnol boobee nee na kat voilà mbébétam mooy mu jeexal saison ba club boobee di Lewandowski ndax xam ngeen ne rawee nañ juróom-ñetti poñ ca classement bu foofee ca Bundesliga ak waa Bayern ak Fabrizio Romano moo fësal xibaar boobee Dani Alves moom kat nee na voilà dafa bëgg delluwaat foofee ca Brésil. voilà kii wax loolee kat mooy ka nga xam ne ñoo bokk foofee ca prison bu nekk en Espagne. jàppale nag ancien joueur barcelonais boobee actuellement ñu koy bàyyi xel bu baax a baax ndax kat voilà mi ngi jibalay kàddu ne kat buñ maywul mën na xaru ca kaso ba et que Erling Haaland moom kat dugal na équipe yi mu doxul yëpp foofee ci Premier League voilà ci 55 matchs en championnat et que bu ci mujj pour rappel mooy contre Brentford et que nag Man City ñoom nag ña ngay préparé seen ëllëg. ñi ngi bàyyi xel doomu allemand biir mooy Florian Wirtz kon ñoom kat jàpp nañ ne kat voilà. moom moo war a doon ka nga xam ne moo war a uutu Kevin De Bruyne le Belge et que ci noonu nag la nga xam ne prix bi nga xam ne moom lay jar ca ca foofee ca Bayer Leverkusen ñu koy xayma ci 130 millions d'euros bu ñu soxandikoo ci sëb bi dafa jaar xees mi ngi fësal Arsenal ñoom kat bëgg nañ loolu recruter attaquant d'Aston Villa benn mooy Oli Watkins et que Mbappé nag mi ngi laaj benn salaire bu jege lool salaire bu Vinicius Junior Bellingham et que jàpp leen nag du yàgg dara kii nga xam ne mooy Mbappé dina rejoindre le club merengue le 1er juillet. kon li nga xam ne moo des kat ñu clôturer la nga xam ne mooy contrat bi ñu soxla ko ci Fabrizio Romano mën naa ne ay détails dong la kii nga xam ne kat mooy Bellingham ñu desandi ci moomee ndax kat li ñu fësal mooy dafa amoon gaañu seen joor bi ñu amal contre Girona ñu daan leen woon. ñeenti bal ci dara kon jàpp leen kat moom buñ soxandikoo ci këyitu xibaar yi naam amee na liñ naan entorse ci sa vie bi waaye toog na lu mat ñaari semaine kon du yàgg dara kat voilà ñu koy séntu mu doxalaat contre Valence waaye 2 mars la nag loolee dafay soxal 27e journée bu Liga e-sport bi de même que voilà nag léegi lépp yemb na aussi dina doxal retour bu Ligue des champions bi contre RB Leipzig foofee ci Santiago Bernabéu. Antoine Griezmann dafa amee gaañu comme niñ ko fësalee jàpp leen bu baax nag ci cheville bi la mooy que benn entorse waaye kat ab bi nga xam dina ko toog na clubam boobee di Atlético Madrid yéegu ci yàbbi Kang In-lee ak ki nga xam ne kat mooy Heung-min Son ñoom ñaar kat voilà dañoo daje ki nga xam sax mooy Kang In-lee moo utali foofee ca Londres pour jéggalu ki nga xam mooy Heung-min Son bi nga xam jàppante woon na ca la nga xam ne mooy coupe Asie bi et que voilà nag ñoom ñaar ñëpp kat voilà ñu yëkkati ay kàddu jéggalu. ginnaaw gi kat incident bi am xewoon na seeni ay adversaire ñu wax ci Edouard Mendy bi nga xam ne jaloore bi nga xam ne defoon na ko ak waa Chelsea kenn du ko fàtte ndax moom mooy gardien africain dong de moom bi nga xam ne voilà remporté li nga xam ne moom mooy Ligue des champions et que mu toog 12 matchs yi nga xam ne kenn mënu ko dugal ci Champions League bi ci benn saison kon jàpp leen kat record bu ni mel moom dong kat moo ko yor. ñu àddu ci ki nga xam ne mooy Habib Beye bi nga xam ne voilà nag ñu bëri amoon na yéene kat mu ñëw utu ki nga xam ne mooy Aliou Cissé ci kaw fédération bi def ay jéego waaye gisaguñu benn xibaar wala boog lii wane ne kat bëgg nañ dàq wala bokk Aliou Cissé démissionné waaye voilà liñ gis nii kat mooy que Aliou Cissé kat dina wéy ndax xam ngeen ne mois de mars bi jege na lool et que sans doute fédération bi dinañ ko tënkal ay match xaritoo et que voilà yéeguñ ci yàbbi et que ñu bëri jàpp nañ. analyse yi ak ñëpp ñi nga xam ne voilà ñi ngi safookat Sénégal ne Aliou Cissé comme ni ngay waxee mooy il a atteint le plan fond vert il faut savoir partir au bon moment waaye voilà nag nga war a s'accrocher ci équipe nationale bi nga xam ne voilà nag buñ indiwul changement kat voilà renouvellement de génération bi dina xaw a jafe lool ndax voilà dafay compter ci ay cadre am et que am na ñi nga xam ne ko waxte de ils ne sont pas compétitifs alors que voilà ce n'est pas normal su équipe nationale bi ci xale ñi ngi wane seen bopp pourquoi pas voilà nag ñu yégal leen
voilà comme ni ngay waxee mooy que amuñu expérience waaye kat yow yaa leen ni may kat voilà fit boobee nga xam ne voilà expérience ndax kat Europe ñoom dépassé nañ level boobee léegi ay xale yu ndaw la ñuy woo di leen dugal seen équipe nationale Espagne lu ci mën a ay Yamal ak yeneen équipe pourquoi pas Sénégal ay Amara Diouf jàpp leen bu baax kon Aliou Cissé kat voilà ni ñuy doxee nii mooy pareegul benn yoon pour démissionner kii nga xam ne mooy Habib Beye bi nga xam ne am na yéen a yéeg ci Ligue 2 bi ginnaaw gi daaw ba mu ko raté actuellement ñu ngi ci yoon bu baax bi kon kat buñ moyul kat dina wéyalee ak Ressar ba tax na kat loolee mën na compliquer kat dossier bu Habib Beye mu ñëw uutu ka nga xam ne mooy Aliou Cissé pour rappel moom contrat mi ngi war a jeex août 2024 kon gaa ñëwal fa xibaar ji leen jaajëfal ba beneen yoon sur Sport 221.